Asalaamaaleykum la jeunesse. Asalaamaaleykum la jeunesse. Quel soulagement. Tey je vais développer rapidement parce que jox naa leen sujet yi gaaw. Sonko du dem. Ay avocat mën nañ ko représenter. Am ñu bëri xawma dañu immature. xawma dañu am problème mu cerveau xawma qu'est-ce qui se passe osé woo ma suuf naan ma non da nga war a woo xale yi pour ñu dem xeex man xale yi xam nga la laa leen woowoon ne leen policier ak gendarme bu ñu taxawati buntu cité kër góor gi gars yi yéen fii ngeen toog Europe ñenn ñi États-Unis ñenn ñi Canada xale yi kaa leen dem xeex waaw parce que bàyyiwu leen fa dara man sama njaboot laa fa bàyyi te dama xam dañuy sacrifié wu kon heure xeex su jotee du ñun ñoo koy wax c'est pas à nous de donner ces genres de mots d'ordre Ousmane Sonko jël na responsabilité bi ne moom moo koy joxe Moustapha Diakhaté bu leen topp ay Moustapha Diakhaté ñoom c'est des criminels bu leen fàtte 2021 Moustapha Diakhaté ak Amadou Ba ñoo leen rey xam nga man nag comme nekkuma ci ay débat de buzz rëpëpëpëp gu metti gi buzz je ne suis pas là-dedans bu fekkee y a certains soi-disant patriotes ñu yaakaar ne da nga war a di wax di yebbeeku ba doxat man du ma genre góor yooyu négatif du lépp laay wax tout ce qui regarde l'état du ma ko wax parce que ëllëg Sonko day falu y a des secrets yoo xam ci état lay des du génn sur la place publique ça ne sortira jamais voilà il faut qu'on soit clair du lépp la ñuy wax yéen ngeen foog ne gars yi yow gars yi bet yi toog yore seen dem leen xeex yéen Sonko xare Uxud lan moo tax yonent bi gedd ko aywa 2021 lan la woon xare spontané la ñëpp a génn fight moo doon xare Badar dañ koo gañe mais xare Uxud lan moo tax yonent bi perte ko ñàkk jot ay ordre dem xeex ku jotul ordre dem xeex yaa tooñ sa bopp déglu leen Sonko mooy joxe ordre bi pas ñun kenn kuy wax ci internet bi amul droit jox leen ordre ne leen dem leen xeexi man duma ko def nañ leer nañ su fekkee looloo tax clairuma je m'en fous éperdument duma benn xale demal deewi négatif waaw yow gën yéen patriotes yi da ngeen bëgg lu baax de patriote da ngeen bëgg lu baax waxal xale yi ñu dem xeexi waay Samba waxal xale yi ñu dem xeexi te man mu leer ma ne Sonko du dem tribunal ba pare sànq maa leen gis ngeen publier benn soi-disant convocation mais convocation boobu gars yi bàyyi leen di foowee xelu sénégalais yi waaye je vous en prie APR bàyyi leen li ngeen di def gis nga li ngeen di def ni bés du tàkkee seen kaw lay këppu li ngeen di wër nii pour yàq bés bu jógee billahi seen kaw lay këppu Moustapha Niasse kii Ousmane Sonko li mu yor ci jeunes yi xoola amuñu dara lu ñuy def Sonko dong lu ñuy déglu maa ngi wax rek Moustapha Diakhaté keroog def nga interview boo xam ne ñun buñ la ci toppoon tey dañuy taal réew mi buñ la ci toppoon tey dañuy taal réew mi toog naan Sonko dañ koy jëli par force Mame Mbaye Niang sañ génn tribunal di wax yu mais ñaata yéen la jeunesse ñu ne leen bu leen saaga te ñaata yoon la Mame Mbaye Niang toog saaga ñu ñun ndey ñun ñëpp à travers Ousmane Sonko. te encore une fois c'est pas Ousmane Sonko qui parle encore une fois damay avertir waa APR wala yéen waa réew mi naan gars yi dañu bëgg a bloquer discours beeg kii gars yi Sonko parle au nom de 12 millions de Sénégalais ou 15 millions de Sénégalais gars yi ñun suñu révolution ñun ñoo njëkk a commencé Ousmane Sonko révolution 1994 fekk nañ ci révolution bi ñu ci xëpp kaani mais ban leader moo mos a ñëw jël programme soutenir ko nañu anti-système mosul am yéen patriote booy naan ma il faut que tu sois clair man parti socialiste moo ma formé politique ñun maison du parti chaque mercredi dañ fa daan daje pourtant ñun bu ñu daan war a grève en tant que élève socialiste déconné ci lu xew si réew mi doxul dañ ko daan génn def wax ma tey ban élève bu APR moo koy def amul ça n'existe pas élève bu féetee état buy grève amatul étudiant bu féetee état buy réclamer lu xew ci réew mi amatul ça n'existe plus
bi ñuy patriotisme du yéen xale yi ñun beneen patriotisme lañ nekkoon ñun patriotisme bi ñu nekkoon c'était plus élevé parce que c'était une patriotisme sensé mais pas une patriotisme bâtard ku wax ngeen saaga ko ku wax ngeen dugg si caayam ak t'es pas clair maanaam tout le monde doit être singulier autour de Sonko non Barthélémy Dias ngi farul ak moom te day nekk moom politique sénégalaise moom ça va être pluriel par force pluralité la ñu wax si politique politique yéen la jeunesse dañu ne ñëppay wax ñëpp a am droit wax ku nekk sa entendement da nga koy wax Sénégal ñëpp a ko bokk ndayee kenn moomu ko bàyyee kenn moomu ko soyons clair laa ne gis nga xale bu ñu leen di wax mamaay foog ñu wax leen dëgg maa ngi dégg benn boy naan ma non da ngeen war a wax ñu dem jëli ji Macky Sall palais waa léegi jëleen Macky Sall palais est-ce que di ngeen mën yóbbu Sonko teg ko palais ay xale yi wax leen xale yi dëgg waay bàyyi di manipuler booy yi même boo leen dàqoon tey Macky Sall vous n'aurez jamais le pouvoir vous la jeunesse de ramener Ousmane Sonko au palais déposer ko ni ko jiital vous n'aurez jamais ce pouvoir te jaaruñu ci élection jamais de la vie jamais j'ai dit jamais te voté wuñu vous n'aurez jamais le pouvoir de ramener Ousmane Sonko au palais jamais donc réfléchissez cessez d'être des bêtes et des ignorants c'est trop bête dañuy dem jëlee Macky palais booy bu ma ko waxati ci deuxième page ba dama lay saaga internet bi ay yenn kilifa ñoo ma sarax booy bu ma waxati nañ jëli Macky Sall dem fal teg Ousmane Sonko palais yooyu wax leen ko con yi wax leen ko ñi nga xam ne c'est des têtes brisées wax leen ko ñi nga xam ne seen kabasay y a rien pas moi ñi may waxati loolu sax désormais bu leen ma dégloo ci li laay war a suuli ngir jëmbi sëñ Touba bu ma 50 nit dégloo doy na l'essentiel na sama message jàll man je n'aime pas des nullards ay ignares je n'aime pas parler avec des ignares je n'aime pas parler avec des gens qui ne réfléchissent pas ça ne m'intéresse pas dem jëlee Macky palais dem jëlee Macky palais yow da ngay jëlee Macky palais parce que yow yaay jeunesse yaa fay yóbbu Sonko ay waleen on y va faire foutre waay booy dafa am booy bet ñu dem si rapport bi Mame Mbaye Niang nee na tuuram effectivement de yéen rapport bi ngeen yor ni si internet bi page 8 bi vérifié leen ko rapport bu ngeen yor ni si internet bi effectivement tuuru Mame Mbaye Niang nekku ci 2 rapports la kon soyons logiques le rapport que vous avez sur le net le nom de Mame Mbaye Niang n'est pas là-bas pourtant rapport initial bi tuuru Mame Mbaye Niang mu ngi ci de ma lire leen partie bi mu ngi dem ci écart noté page 8 la nekk ci rapport initial bi page 8 tuuru Mame Mbaye Niang mu ngi fa écart noté dans la phase antérieure à la signature du contrat avec Green 2000 défaut de mise en place d'une équipe de projet pour conduire les négociations les principes directeurs du management moderne impliquent pour tout processus fut-il le plus classique une démarche inclusive et participative qui présente l'avantage confirmé d'une forte appropriation par les acteurs. Seulement, à vue du faible niveau d'appropriation du projet par l'équipe du product, la mission a estimé nécessaire de s'interroger sur le facteur sous-adjacent. De fait, l'interpellation de l'essentiel de l'équipe à la direction technique qui normalement doit être le point focal du projet a permis d'aboutir à la conclusion sur leur faible niveau d'implication durant cette phase. D'ailleurs, monsieur Mamina Daffé, qui faisait office de directeur technique durant cette période, entendu sur procès verbal le 7 mars 2018, confirme que cette situation de quasi-exclusion de véritables techniciens. Madame, gars, il n'y avait pas de techniciens sur ce projet. Tout en soulignant n'avoir découvert le contrat signé avec Green 2000 que 2 mois après son installation comme coordinateur national du product en janvier 2017. Interrogé à son tour le 13 mars 2018, M. Jean-Pierre Senghor, premier coordonnateur national du product, a reconnu l'erreur de n'avoir pas formalisé la mise en place d'une véritable équipe de projet. Mieux, M. Daniel Pinachi, entendu sur procès verbal, a soutenu avoir eu essentiellement comme interlocuteur lors de la phase M. Senghor et Mame Mbaye Niang, ministre de tutelle. Mame Mbaye Niang mu ngi ci dossier bi
dossier bi tey ce n'était pas dangereux ndax diffamation la ba pare citation directe la woon nay leer de boobu kenn mënu la si tëj mais dafa am leneen lu xew si dossier bi lu kenn mosul woon gis yow comment un dossier ba jour du jugement ay avocat Ousmane Sonko fekkaat ci leneen lu xew muy lan injure Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko da ko saaga ba pare Ousmane Sonko dafa yore documents yi te documents yi amul tampon administratif tampon confidentiel moo si nekk te code électoral gars yi laal nañ ko laal yu metti ñu ngi leen koy wax code électoral samedi lañ ko voté ñoom jouru samedi yàggul dara code électoral bi pour injure si public bi nee na Sonko def ko saaga te saaga bi xam nga la bi Sonko ni il a menti kon léegi Sénégal yéen préparez-vous celui qui dit celui-là a menti dem leen porter ko plainte ndax loolu la ñu porter plainte Sonko bi mu ne Mame Mbaye Niang day fen Mame Mbaye Niang nee na Sonko da ko saaga te xam ngeen ne procès Adji Sarr ñoom mënutuñ ci wékku c'est impossible beneen gàcce bu ma am si Macky Sall bu mu yëg tey suba bi ma ko yëgee dama kontaan toog ba si ngoon si mu rus Macron ay service secret moom la njëkk woo recevoir leen balaa Macky ñëw nay leer bi Macky Sall waxee ci Adji Sarr tuumaal Sonko ba pare ba tuuma xam nga tubaab këyit la xam rapport médical bi la ko jox la jox Macky Sall si boppam rapport médical bu dossier Alfousseynou Gueye lañ jox Macky looloy procès mënul am tubaab këyit la xam point rapport médical bi nee na deful kon deful point le 16 bi bu ñu dóoree Sonko boo leen moytul buñ ko condamné sax même 1 mois wala 2 mois de sursis dañ naan tekk du ñu wax ci Adji Sarr ba élection am ñu ne leen mënul dem parce que code électoral moo ne bu ñu la condamné même ngay dawal oto ñu jàpp la ci infraction loolu ñu lay bindal police yow bu ñu la ci condamné yow mi bëgg a nekk président léegi te inéligible fokk ñu wax leen dëgg bàyyi di leen manipuler procès Oscar moom c'est mort faux rapport d'enquête bi sëñ Bassirou Gueye yor et la gendarmerie sénégalaise je ne vous le cache pas c'est une gendarmerie nationale non oui mais elle est française point donc les renseignements se partagent les renseignements se partagent man un président qui même les cuisiniers de l'Élysée ne respectent pas parce qu'ils savent que c'est un menteur, c'est honteux. Vous les noirs, pourquoi devant le blanc, vous ne cessez pas de mentir. Chaque jour, vous vous rabaissez pour mentir. Vous vous rabaissez pour mentir. C'est honteux, c'est la honte pour nous l'Afrique. C'est toujours la honte. Ndeye Macky Sall yaa ma gàccal da ngay fen ba tubaab bi xam ne da ngay fen c'est honteux pour un président de la République. C'est la honte man défaite yooyu laay am sama àdduna man ku toroxal nit ku ñuul laay bañ wala nit ku ñuul ku toroxal boppam. booy yi naan ma foog nga am foo far Sénégal laa far ñun ñëpp ay sénégalais lañ dañuy xeex suñu biir même bu ñuy tëj Macky Sall après nokk ko ci kaso bi Sénégal lay des sénégalais la point sénégalais la. Entre nous y aura pas d'animosité à cause de cette politique non ñoom alpulaar yi ñoo ko fay yóbbu moom Macky Sall ñoom sama mbokk alpulaar yi ñoo fay yóbbu animosité bi mais yéen la jeunesse refusez. La politique n'est pas maladroite. Merde, la politique n'est pas lâche. La politique, c'est des débats d'idées. La politique, c'est quelque chose d'élevé. La politique, c'est une autre chose. La politique, ça dépasse l'entendement. Gis nga les plus grands politiciens xam nga tey Sénégal tey ñan ñoo fa politique jeunes yooyu demoon ne police du taxaw buntu kër Sonko parce que jeune mais yow t'as convoqué le gars comment nga mun a jël ay jeunes comme ñoom dem yóbbu leen buntu kër Sonko ba pare nga bëgg ne ay partisans am ñoom duñ ñëw buntu kër Sonko teg ko fan. teg ko fan Sénégal mooy ban dëkk moment yi c'est quel genre de pays moment bi vous pensez que vous la jeunesse
c'est Sonko qui sacrifie sa vie pour nous ñoo ko njëkk si combat bi mais tey moo ko ñëw porté moment bi Sonko mooy jaay bakkanam pour ñun li mu def tey yéen ñëpp sañu leen ko tey bi muy génn sport lu mu def yéen a gis bal man j'ai pas vu un ballon man drapeau France laa gis li mu leen di waxtaan yëpp bu ñu naree bàyyi Macky mu sànq Sonko drapeau France yeeg Sénégal Côte d'Ivoire taal leen lépp saa waay communication la ñuy waxee feneen la ñuy waxee yéen feneen nekkuñu ci ay bal Sonko mu ngi tël ñëpp dem di tël bal non l'impérialisme dégage la leen Sonko wax tey France dégage la leen wax tey bi muy génn di dem nee na leen su ma ñii laalee rek bleu blanc rouge bi xoola taal leen lépp ndax ñoom ñoo mun allumer coow li France moo mun a allumer coow li moo mun a fay coow li par force neex naqari Macky Sall dee leen dégg communication la jeunesse bàyyi seen affaire du sentiment yi nañ dem jëlee Macky palais regarde-moi ces idioties là ça c'est des idioties de grande envergure du ma mun a jubóog yéen moo tax gis nga TikTok laa nekkoon nekk sama Africa parce que Afrique là-bas su ma xasee lancé message rek je parle avec des gars calés xam nga man si man qui est l'intellectuel dès que tu me parles je te dis que tu as quel métier si tu me dis que je suis fonctionnaire je ne discute plus avec toi parce que dama la xeeb je suis fonctionnaire j'ai appris tel métier je suis comptable je sais que t'as rien dans la tête tu ne connais que ta comptabilité intellectuel mooy ki ngay jël rendi xar buy dund nga rendi ko jël yàpp bi consommé ko sànni ko der bi nga sànni der bi kooku ñëw for del bi deru xar bi ki ko for koo koy intellectuel ndax si deru xar boobu daf ciy defar saak yow miy toog si bureau bi bu ñu la joxee deru xar bu suba dara doo ko ci def kon doo tous cette jeunesse cessez d'être complexé cessez d'être complexé l'intellectualisme c'est pas les bancs c'est pas l'école l'intellectualisme c'est pas ça l'intellectualisme la recherche aussi c'est pas les bancs c'est pas l'école négatif c'est pas ça l'intellectualisme je regrette c'est pas ça l'intellectualisme je regrette tubaab da leen mos a fen xam ngeen kuy intellectuel ki fekk suuf si na yabalang mu bay ko ba génnee lu ngeen ni lekk koo koy intellectuel ki fexe fu wow kong mu fay bay noor ak nawet koo koy intellectuel ceux qui font parler la terre là c'est eux les vrais intellectuels nekkul dóorkat sàcc yi ñëw di fenantu ça c'est dommage qu'on vous Senghor a tout raté Senghor a tout raté à cause de l'hypocrisie Senghor a tout raté Senghor moom yàqal nañu loo xam dootul ñëwaat xëy na d'ici yeneen siècle mais Senghor a tout gâché tey Sonko génn yore drapeau France taal ko ne leen ñii bu ñuy dof lu damay romb policiers yi ba ma xam luñ ci mën mu dem romb leen tey il a pris ses risques Sonko bu ko neexoon toog inspecteur am booy du porter suñu combat mais tey ñun ñoo nar a sacrifier bàyyee jàmbur bii man fa laay waxee yéen su mu leen ne dem leen ci kër góor gi surveiller ko fa laay waxee yéen mais ku dul Sonko keneen ku leen ko jox ordre ne leen dem leen xeexi bu leen ko dégloo def ngan di erreur ku dul Ousmane Sonko personne ne peut donner des ordres dans ce combat-là personne n'a le monopole de donner des ordres personne n'a le vergogne ni la capacité morale intellectuelle physique de donner des ordres yéen xale yi Sonko mooy seen général mooy seen général de corps te moment il n'est pas encore général pour nous actuellement Sonko dans l'armée tey boo ko doon seet c'est un caporal maanaam caporal kese mooy wax ak turbam direct sergent du wax ak turbam caporal chef yi lay waxal caporal yi ñëw test tur bi kilifa yi du ñu wax ak tur bi mais Sonko la yàlla may loolu tey c'est un militaire type un caporal chef type waaw su leen bëggee doon ay soldat nag da ngeen koy topp ci moom tey balaa kenn di dee moom mooy dee waxtaan wax dëgg neex yàlla waaw depuis démb dañuy woo booy résistance ngay apaiser j'avais peur kañ buñ ne dëkk bépp dañuy dee te samay doom gëm li ngeen gëm doon ay patriote comme yéen te mu leer ma ne balaa ñëw tiire ñetti bal dinaa am benn perte wala ñaar ngeen bëgg dinaa def fu bet ne leen allez vous battre comme des sauvages te ba pare Sonko xëy dem sport yi waaw léegi calculer Sonko xëy war dem sport yi
man ma doon calculer sax après bu wuy jiwul tribunal ba ay 13h day dem fële day dem Poroxaan léegi nag man ma ne doomu jàmbur yi génn leen dem dee waaye c'est de la foutaise waaye certain waaye ñenn ñi sax waratuñu live sincèrement man ñenn ñi waratuñu sax live waratuñu sax toog di wax xale yi parce que dañuy wax 2 heures de temps sans éveiller la jeunesse ça c'est très dangereux pour un pays qui va changer c'est très dangereux. Je ne suis pas clair nag moom la ñuy clair de man sama je ne suis pas clair je suis clair ou je m'en fous j'ai pas de compte à vous rendre nay leer de Barthélémy Diaz man parti socialiste moo mu formé là je défends la cause de la jeunesse mais ay naan damay jënd parti Pastef am ko ma woo sa suuf naan ma grand ndax am nga parti carte parti ah da ngeen bëgg a commencer imposer lu waa APR di imposer soxlaa ma carte parti man pour voter nit négatif j'ai pas besoin d'une carte pour élire quelqu'un j'ai besoin de ma carte d'électeur gars yi mooy tu leen de yéen ñëpp drapeau Sénégal ngeen ni muuroo partisan Sonko yàlla may na leen lu mu mayul benn parti politique drapeau Sénégal ngeen ni muuroo ça n'a jamais eu dans l'histoire buñ leen dugal ci affaire bassesse politique yi ñu leen commencé dugal refuser la jeunesse la ngir yàlla refuser ngeen moytu refuser de te le 16 bi soyez prêts procès Adji Sarr bi c'est mort le 16 gis nga Adji Sarr soo moytu procès bi bu ñu dóori Sonko nii sursis fii jeex na de Adji Sarr 2025 la procès bi jëm 2026 Mame Mbaye Niang ñaar yi mu ci yokk moo tax Sonko day wuy ji le 16 par force parce que dafa ne daf ma saaga ba pare yor na recel de document xam nga recel de document temps yi dafa xew ndaxte Donald Trump moom lañ ko daanelee Donald Trump dem nañ fekk ay document biir këram no CIA mu ngi ko ci topp seen président bu bees bi Joe Biden demuñu fekk ay document état biir këram CIA mu ngi ko ci topp aywa est-ce que gis ngeen Sénégal nu justice bi bonee dañuy créer xoola dugg ci ay soubassement wu loi la ñuy dugg pour génne lu ñuy rendee waa ji ñoom daal par force fak Sonko du dem élection gars yi coow li mooy Sonko du dem élection gars yi doomu Casamance yëpp la ñu nar sacrifier te man kilifa gu ma mujjee woo ku ma respecté dama ko xeeb def ma ne yow noo munee nekk boy town ngay faral joolaay rebelle yi noo munee nekk town yow ana doomu Casamance nekk ci réew mi kooku tey may wax xam nga tey dañ ma wax tey ba wax mu beneen affaire boo xam mosuma ko gis mu ñëw sama àdduna maa xam ngeen ne Fafadi y avait un règlement là Fafadi te mu nekkoon Ziguinchor boo xam ne Ziguinchor à cause de Ousmane Sonko moo tax gars yi sacrifice Fafadi où sont les patriotes aywa Fafadi il était très bien démarré mais artiste Sénégal ñoo ko sacrifié ndax lan waa Casamance la bu musigam bi tàkkee mbalax bi day dee Fafadi amul lu ko Ablaye Wade deful Sénégal yéen jeunesse bi xamu leen loolu moo tax gis nga ñun dañuy xam bacca ne teg Fafadi on l'a sacrifié à cause de Ousmane Sonko mi à partir de 2014 bi Fafadi aywa pourtant mu ngi joué ay sound moment yi mu ngi joué na benn affaire bu graaw résistance bu Ousmane Sonko anamu mais système bi ñoo ko téye parce que lan suñu mbalax bi rëm tëmbitam rëm saade ba bànneexu génnee seen awra yi seen taat yi ne fàng ci biti moment yi loolooy doxal Sénégal xam nga lu ma grand bi wax xoola booy Sonko Fafadi ak non c'est des sidus laisse tomber waaye som tama waroon waaye astafurla li ma paa bi li ma sëñ Dame Mbacke wax c'est vrai boo bëggatee saaga rek ne la astafurla léegi nga bàyyi saaga c'est vrai jeunes yi ku bëgg a daggalati rek defal astafurla boo ni ni dama yi astafurla rek affaire bi day romb ça passe parce que ñun ñëpp daa am lu ñu gëm astafurla sinon ñii non astafurlah daa am kilifa yu ma ñaan su suuf ma ne leen dootul amati moo tax dootul amati ndax je respecte trop ma parole mais fi ngeen bëgg a teg combat bi jeunes yi réfléchissez benn commandant moo am juma mënul am junni imam chaque jour nga xëy toog dem leen xeex dem leen reyante problème bi le 16 la ndax le 16 bi moom day saf de keroog wax naa leen nu Mame Mbaye Niang jotee convocation si kab baobab lañ toog neex seen i neex naan seen yu sedd
tuxi seeni saf-sap ñu dóor ko convocation. ñoom buñ ne yóbbu nañ convocation kër Sonko ma ñàkk sama ndey dañuy fen non ma may ñaa yaa ñeme yàlla tët xam ngeen démb lan moo taxoon mu am fitu ne leen dara du xew tey ay 20h man lañ ma doog a yëgal ne Sonko jotagul convocation te bii heure bul sax sonn du nangu recevoir ñoom waa APR de waxuma la justice ñoom démb lañ doog a rendre compte ne convocation bi ne ko joxuñu ko Sonko démb. Gis leen genre bind yi ñàkk fayda yooyu ñu bind ci lu ñu photo yónnee ko booy gars yi bàyyi lañ ñeme yàlla. démb entre 20h et 1h du matin def nañ lu nekk pour dugg kër Sonko jox ko convocation bi lu ne def nañ ko pour jox ko convocation bi démb lu ne tey Mame Mbaye Niang taxaw ni Sonko non mais gars yi ñoo garaaw mais gars yi ñoo mën na fen te da ngeen xool booy yi di fen quoi man c'est que j'ai des problèmes. da nga ci dégganteeg ci nguur gi mu naan la booy wutal ma gaaw ko leen xam ci safu Sonko parce que paraît-il ko jotagul convocation bi. waa léegi jotagu ko tey ngeen génnee convocation boo leen bind bu ne Sonko moo ne waa léegi moom waa léegi ni ñu génnee appel xam nga voilà xam nga tey état xam nga temps ay audio dafa xew ni ñu génnee appel enregistré bu Ousmane Sonko ne nañu jox affaire bi gardien am wala bu huissier de justice bi waxee. Huissier de justice bi xam nga lu mu doon wëree Sonko mooy kii bi keroog def naa live ma ne leen chambre criminelle ordonnance bi par email lañ ko yónnee te kenn du yónnee par email. greffe tribunal moo la koy yónnee ordonnance boobu jox nañu avocat Sonko yëpp mais daam boo xam Sonko greffe bi da ko war jox boobu lañ koy wóoree pas convocation Mame Mbaye Niang wàññi li nga nekkee kenn. maa ngi seetaan beneen vidéo bu garaaw Mame Mbaye Niang toog ne lan Sonko waa léegi nañ dem xoola Cheikh Yérim Seck xam nga dafa jël histoire jàmbur transformé ko Mame Mbaye Niang jël histoire baayam transformé ko jiñ ko Sonko qui est Mame Mbaye Niang est-ce que kooku doom ju baax la est-ce que Mame Mbaye Niang doom ju baax la Cheikh Yérim Seck ne Sonko la ñu bettoon te ñun mu leer ñu ne ñun Macky Sall la ñu bettoon ndax ñun ay partisans Macky Sall la ñu woon Cheikh Tidiane Gadio biñ koy bett kooku c'était la gendarmerie ñun ñu xam loolu. tey dañ ma yónnee benn capture ma gis ne Mame Mbaye Niang ne noonu si Ousmane Sonko am na doom Maroc da ko fa bàyyi dama tiit ma ne mais Mame Mbaye Niang mais yow sa papa yow ñëw na fii Sénégal di jiite l'islam tax sa bàyyi yow l'islam Imam Mbaye Niang ak ñoom oustaz Alioune Sall. l'islam a tax tey mu nekk député non l'islam moo tax tey sa baay doon député Sénégal sa baay doon fi imam ñëpp respecté ko Imam Mbaye Niang nga ni Sonko daa bàyyi doom pourtant yow la sa baay demoon nekk étudiant yow Mame Mbaye Niang yow def li muy def Maroc siay te naar boo ko defee loolu ku jigéen ki dafay xaram ci famille bi moo tax yow sa yaay moo la yaree Maroc pas Ousmane Sonko bàyyiwul doom yow sa papa Imam Mbaye Niang ci boppam moo bàyyi woon doom moo abandonné woon doom Maroc nay leer soyons clair gars yi Mame Mbaye Niang yow vrai yëfu laas nga def ndax yow sa bàyyi nga weer du ma dugg ci vie privée mais bii sa bàyyi nga weer moo tax mu dugg ci sa bàyyi nga weer sa bàyyi yow moo la dem toj Maroc bàyyi la fa nga nar doon enfant de la rue après des années yow lañ def ay recherche pour gis xam kan mooy sa bàyyi bu dul woon Abdou Diouf tey marocain yi du ñu xam kuy sa baay tey weeroo tey Imam Babacar ana sa yaay métis ana sa yaay naar anam ana sa yaay naar tey weer nga tey Imam Babacar yow yaa weer tey Imam Babacar yow jël sa histoire propre bàyyi yow sa histoire boobu yow saa boo daajoo si ngay wax julliti nii julliti nii julliti nii moo tax su may wax si julliti fii sénégalais yi di ma wax da ngeen xamul waa APR ñoom li ñuy wax si julliti da ngeen xamul du ma dugg ci ay détails suñu waxtaanu biir li ñuy wax si julliti gars yi bu ñuy daaju lu ñuy wax julliti nii Mame Mbaye Niang bon rank ñu jullit la am ndax li bàyyam def te muy muuroo jullit Mame Mbaye Niang il a sa problème du ma wax ci biiru nit mais ku may toogal ma lay xool nga may xool ragalum la il a ce problème dans son cœur saa boo mandee ci problème mu papam la lay andil kon li ko bàyyam def moom da ko metti nay leer kon waru ko wuñ til Sonko am njaboot deful sax Maroc 24 heures nga bëgg ko ne yow bàyyi nga doom Maroc xoolal ma idiotie yooyu Mame Mbaye Niang bëgg a def si xelu nit ñi
léegi nag gatsa bi ñu woote dëgg yi day ñëw. imam Cheikh Tidiane Tall Grand Yoff rey nañ ko jaaxalu leen temps yi passé new ma leen am na imam yoo xam ne yëpp Moussa Fall moo leen rendi Ziguinchor imam yëpp ak shérif bi dem leen ci livre colonel Abdou Aziz Ndaw à ma grande surprise imam bi imaamu jànk la xam naa yéen ñi nekku ci affaire xërëm yi xam ne li may wax imam bi lii lañ naan imaamu jànk xam nga luy imaamu jànk mooy imam bu bees imam bi ay professionnel ñoo ko éliminé ay professionnel ñoo ko éliminé imam Cheikh Tidiane Tall mais Sénégal mais ça devient grave ab ilimaanu juma ngeen koj ko ilimaan loo xam ne Casamance la daan xew Casamance la ilimaan daan julli ba pare génn ñu rendi ko Casamance la goon am Ziguinchor mosul am Dakar yéen waa Dakar yëpp nay leer kenn mosu fa jël deretu imam mu ngi doog a am Dakar si gouvernement Macky Sall jàpp imam ratib te imam ratib kese laa la wax si àdduna imam ratib bii tey kii imaamu jànk bi fi ko yàlla classé wu fa Macky Sall classé wu fa benn xalif général xalif généraux yëpp bu ñu demee juma imam mooy nekk seen kanam kan mooy imam bokkul ak sax ñun sax àtte keroog yamal xiyam nay leer de tax ay responsabilité darajaay imam darajaay noddukat darajaay abbe darajaay ñitu yàlla yi déedéet bokku ñook ñun atte bokku ñook ñun makaama fa yàlla imam ba ñu rendi ñoom mais fan la gaa yi toll ba war a ñëw fekk imam rendi ko koo xam deful jotewul ak kenn di gérer jumaawam normal imam bu bees la sax parce que imam pa bu màgget bi mu ngi ko doog a fal booboo ko rey ndax deretu imam bu bees daa am lu muy def si coow kenn du wax lépp mais ay professionnel ñoo ko rey imaamu juma rendi ko c'est trop facile yéen tam vous ne vous posez pas des questions moment bi ñu toll nii moment de sacrifice kañ la accident yi gëj a am xam ngeen benn jëmm imaama lu muy compter ci ay chiffres mystique benn imam xam ngeen yéen benn imam ñaata doomu aadama lay compter ci mystique xam nga dañ naan sëriñ day ràmm barki sëriñ Tuubaa imam moo gën jage pour ràmm la ko sëriñ ndax yàlla dem nañ ci alxuraan sëriñ binduñu ko fenn ci alxuraan mais imam c'est dans le Coran imam c'est dans le Tawrat imam mu ngi ci Bible wax leen ma ban sëriñ la ñuy bind ci alxuraan ak yooyu amul ça n'existe pas tarixa amul ci alxuraan mais imam c'est obligatoire imam lañ dem rendi et puis ça passe comme ça seetaanal Sénégal man moo tax léegi gis nga li may wax laay fër yi bàyyi leen di dugg ci détail jeunesse yi amuñu jot parce que tey am na tey dëkk boo xam ne tey Macky Sall tey sàcc ne 1000 milliards yi ñu ne ministres yi dañ leen ko convoqué mais pour lañ ñuy convoqué ministres yi mais yéen 1000 milliards yi ñun bi ñu koy jox fàttaliku leen assemblée nationale dañ fa voté woon loi comme quoi que ne Macky Sall moo war gérer xaalis bi Macron démb laaj na ko ci 1000 milliards yi waa xam nga ne 1000 milliards yooyu bu doon tey France assemblée nationale bi géré wul palais bi moo géré dépense am Macky Sall moo géré woon dépense yi directement Macky Sall c'est le seul coupable Macky Sall mooy commanditaire bi moom mooy ndeyee sàcc yi pas ñii Macky Sall dafa sàcc ba daa waaru jël ki dàq sàcc Sénégal yonente yàlla sàcc yi xut bu zamanu sàcc yi malaaka bu gën a ngande ci sàcc maam yàlla bi yàlla sàkk mooy Amadou Ba kooku gën a xaraam Sénégal te yéen moom ngeen gën a gëm kii moo leen naroon rey tey Amadou Ba tey naroon rey seen yu bëri xoolal moo yónni Moustapha Diakhaté ne ko demal toog si rajo yi ne ko dañuy jëli Sonko Moustapha Diakhaté toog allumé leen ay maire di ma woo fii di jooy non ñun mënatuñ nooy billahi ay magum jëma woo nañ ma toog di jooy ndax waxu Moustapha Diakhaté man toog naa fi 2 jours laa jël boo yi may jël su suuf sama pression bi yéeg mu tiit ba mënuma def dara ku tiitul bàyyi woo fa dara ñi ngi gis ñu naan tiituma yëpp ay oto la ñu investir Sénégal ñi ay kër lañ fa investir man deret laa bàyyi du ma ne deret bi jóg leen dem ñu nàccal leen du ma ko def bu Sonko ni prip nag ñu ne prip
nit loo gis ci àdduna day am kilifa xeex bu amul kilifa kenn jiite ko bu yàggee di ngeen mbëkku foo xam ne waru leen fa woon mbëkku. bleu blanc rouge bi ak dégg nag newuñu leen lu xew rek ngeen song institution française yi ça dépend jour bu Sonko di def discours lan lay sol ak dégg tey moom nee na leen tey lu xew rek France tax ndax bal bleu blanc rouge ba tey moom moo leen njëkk taal drapeau France ndax dafa football bal basket bi au lieu mu téye ko loxoom tànkam la ko dóoree. Ça veut tout dire, ça veut tout expliquer parce que discours am bi démb bi mu waxee ci xaalis dama tiit na leen fi mu laal dama benn woo su suuf ne ma yee bu sonn kii yàlla la faale. li ngeen naan ay gars yi dañ koy rey ak bu waxee ci xaalis ak buñ ko naree rey dañ koy rey mais kii yàlla la faalewul yooyu. comme ñun nit ñuy calculer naan Kadhafi dafa wax ci xaalis ñu rey ko diw dafa wax ci xaalis ñu rey ko Sonko ndekete xoola nekkul sax faalewul loolu nekkul ci état d'âme yooyu il s'en fout de ça moom li mu yëg lay wax point final. yéen jeunesse bi ni ngeen di waxee lu Sonko di waxee tey moom ñenn premier patriote yi tey yéen ñi demoon cité kër góor gi police ak gendarmerie yéen jeunesse bi yéen a mën tax dootuñu assiéger foofu buñ fa assiéger ngeen ñëw assiéger fa sonal leen bu yàggee bu ñu convoqué Sonko kenn dootu fa toog. le 16 bi nag di ngeen dégg waa APR wax seen conférence de presse ndax ñoom ñëpp moment yi tey moom ñoom ñëpp fii lañ nekk. le 16 bi di ngeen si jot nouvelle yu bees sax le 16 di ngeen ci jot nouvelle yu bees tak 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 APR dina def conférence de presse ni Sonko dina wuy ji par force. waaw APR dinañ def conférence de presse ne le 16 Sonko day wuy ji par force mais bu ñu leen topp ci seen jeu citation directe la procureur Amadou Diouf moo changé waat bagage yi yokk ci saaga yi saaga ndey beeg mais nga saaga ndey yeeg affaire yi procureur Amadou Diouf la regardé mais Sonko comme d'habitude du wuy ji ñoom nag lu ñuy décider nag le 16 lañ koy décider parce que fële Macron certificat médical la tegal Macky non Macky Sall ndeysaan dafay fen ba chef tubaab bi dañ lay mere. bilaay certificat médical te mu ne Sonko moo ko violé am naa samay preuve affaire yaa ngi nii tu sais le jeune là je vais le sacrifier toog si añ bi di lekk di wax rek di naan ay champagne am di wax rek wante biñ ko ne daaj certificat médical bi fomp la njëkk def comme ñoom bas ni ñuy fomp Macky Sall était la honte de l'Afrique actuellement et c'est dommage pour la justice sénégalaise. tey loolu rek laa leen andiloon parce que moment yi sama xol neexul dafa saaga bu nekk saaga nañ ma ko pour la newoo booy yi dem xeexi ji bu kenn xeexi tànk Sonko waxu ko point final lu leen neex wax leen que personne sort se battre sans l'autorisation de Sonko. ñun ñoo dajaloo def ko général moom nekk Sonko encore une fois yéen APR Sonko ñëwul ne man maay général jeunesse bi ñoo ko def général. ñun suñu mag yi dañ ne c'est un bon caporal parce que nu muy diriger troupe bi kooku un général ne peut pas diriger comme ça ce troupe. booy foog ngeen am dégg-dégg xam nga saa yi da ngay gis ñu ne la général déedéet gis nga général du sax wax ak troupam. un général n'a pas besoin de parler à son troupe général soxlawul loolu est-ce que vous me comprenez. caporal kese moo am capacité ti 1200 am wax ak ñoom ñu déglu la kooku ça ne concerne que les caporaux de l'armée. lieutenant yi ngeen ni gis ñëpp ay manière la ba pare tam affaire bu gaaw mu tëj yéen ngeen ne grand non gars yi lu ñuy sol mais yéen booy lan la ci ginnaaw tenue yi mais ay ñi dafa nekk dañuy dem douche dañuy saw dañuy tiit dañuy raf dañuy nàcc deret comme yéen fetal dong ngeen wut leen seen i kagul yéen it boo leen di manifester ngeen takk seen kagul parce que gis ngeen journalistes yi dañu sopp fépp la ñuy filmer film yooyu mun na leen andil problème lu mu dee boo leen di manifester ci gars yi leen yéen la jeune takk leen sax fii au moins ngeen takk ba seen bakken ak seen gémmiñ ce qui fait que vous ne serez caméra yi duñu leen teel a reconnaître jeunes yi bàyyi leen di manifester kanamu neen de man tey takk gis naa yenn jeunes yoo xam-xammee naa leen c'est pas bon c'est très dangereux parce que buñ leen Macky day topp kaa Macky topp kaa la mën da leen di topp kaa ñu capté seen kii dem jëli leen seen kër avertir naa leen boo leen di manifester wu def leen comme gendarmerie comme ñoom léegi ñëppay takk kagul yéen i takk leen seen i kagul takk seen i mouchoir ba fii kenn du leen xàmmee kenn du am yërmande ci kenn. secret de polichinelle gendarmerie saa bu manifestation amee chaque 24 personnes day am benn civil
gis nga bés bu gendarmerie ñëwee nii yéen ngeen di manifester ñoom ñu civil yi gis nga ñun lu dee la ñuy sol nekk seen biir ñoom nga gis la plupart ñooy incité xam nga bu ñu duggee ci ful bi ñun pour lan la woon xam ñan ñooy meneurs yi léegi bu ñu xasee localiser meneurs yi ci biir manifestation bi tak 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 au moment de repli dañ lay pàdd jeunesse bi boo leen di manifester si bàyyi leen seen arrière garde civil yi ñooy ëpp militaires yi ñi nekk en tenue xoola ñoom da nga leen di gis nii rek mais civil yi yéen ñi manifester ak yéen civil yi manifester ak yéen ñoo ëpp la plupart civil yi ñooy dégénéré manifestation yi mooy ñi nga xam dañ ñëw en civil parce que université loolu la woon dañ daan ñëw da ngay génnee étudiants yi manifester dóor xeer bay génn saa bu police chargé rek étudiants yi bu ñuy dëpp yow da ngay teg sa tànk tak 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 nga daaneel étudiants yi bëri jeex na dañ leen a mënut a génnee leen yéen ñi leaders yi boo leen nekk tey si kanam diriger ñi nekk seen ginnaaw surveiller ku nekk si manifestation dëgg du am temps wu lonk écouteur pour wax ak kenn ku ñëw pour sànni xeer du am temps wu di filmer kenn est-ce que vous me comprenez xam nga secret boobu tey il faut que ma jox ko parce que je m'en fous force de l'ordre yi itam foog ngeen xam ne leen di xeex ak ñoom tactique la ak technique civil yi bu ñu raxee seen biir ils sont les incitateurs ay on fait fii la ñuy jaar mais yow mi meneur jàppal ne lan moo tax chaque manifestation da ngay gis repli bu police chargé rek bu ñu repli ñu bëri daanu tëg mais gars yi leen di fauché tak li may wax dama ko xam j'ai fait ces exercices comme xam naa lu may wax boo leen di manifester foog na ay civil am saa waay yéen policiers civils yi du ma nëbb chaque 24 personnes dañuy compter kenn nit ñi andee camion li ñuy jël car rapide def si ay civil ba mu fees jël ku ci pàdd kenn ñaar mënatu ko xam nga nit ñi xàmmee nañ la dañ lay yóbbu beneen zone bu tàkkaat waa zone boobu ñëw fii gis nga seen oto yi déplacé wu la si journée bépp weew su ñetti zone tàkkee 5 noonu la civil yi nekkoon zone bële bu ñu daanelee foofu dirigeants yi civil yooyu dañuy ñëw zone bi ñi ñu yóbbu leen université ñi ñu yóbbu leen fii ñoom ñoo xam ban côté la ñuy duggee bu fekkee université grande porte la fee la ñuy duggee couloir de la mort la ñuy duggee wala corniche fexe rabaske dugg ci biir ñëw ci pavillon yi bokk ci xeex bi pour mën a éliminer leader yi ay secret de guerre la parce que depuis 94 15 16 17 yëpp combattant la ba pare bàyyi leen di daw di joxe ginnaaw gars yi kenn du daw si grève ñu lay dóor lacrymogène xamoo li ñu lay dóor tey xoola gars yi lacrymogène ay journalistes lañ ko dóor seen kenn du daw di joxe ginnaaw géejawaay seede leen grève ma su tar ba ma daw di joxe ginnaaw du ma sa am damay toog assister ba mu leer ma ni lii la ak lii si ngay mën a gis civil yi mais yéen civil yi dañ leen di fauché ñëwaat bokkaat tax yéen di leen dóor ñun bu njëkk bu civil raxee suñu biir bu ñu fauché rek jeex na xam nañ ne kii la dañ koy jàpp dóor yi metti taf balaa police di ñu chargé di ko jël si fekk escanté dañ ko dem suñu yoon mais kan ngeen gën a jàpp civil ci biir manifestation parce que vous ne faites pas attention takk leen seeni masque surveiller gars yi civil yaa ngi seen biir di sànni ay xeer ak boo leen sànni xeer ñu sànni xeer boo leen saaga ndey Macky ñoom ñoo leen dàq saaga ndey Macky pour te dire mais bu daw jotee ngeen xam lépp dëgg la ñoo lay fauché wala ñoo lay jàpp andi jox la gars yi laajal ñu nekk ci kaso bi ñu bëri bi ñuy daanu yëguñu ko teyuñu ko sax da ngay grève ba si yàgg rek tu te retrouves à terre et tu ne sais pas comment préparez-vous en conséquence ndax le 16 bii Sonko day wuy ji foog mu dem tribunal parce que injure biñ ci yokk la ak recel de faux documents administratifs loolu foog nga wuy ji te Sonko di wuy ji kon léegi nañ leen xaar waa APR def conférence de presse ñu duggaat seen biir xam fu affaire yi toll on va vous revenir incha allah ba week-end bi la jeunesse ngeen baal ma nag ci wax ju dëgër ji parce que dañ maa bëggoon wax loo waxi dof démb dem leen génn deewi bu kenn génn deewi te Sonko waxul génn leen xeexi kenn sax du leen ne génn leen deewi dañ leen naan génn leen xeexi mais génnal deewi kenn du ko wax kenn génn leen xeexi xeex yëpp am na stratégie foog ngeen fight mais fight bi kenn kese moo yore monopole pour wax ko Ousmane Sonko keneen ku leen ko wax bu leen ko déglu merci beaucoup